ah ñiy sàmm yor seenu yat dugg ci àll bi lu tax ñëwuñu ci assemblée bi ah xoola bërki démb Sambaka xaw ma Sambaka la xaw ma ki naan rang-rang muy Espagne xaw ma taf man journal musuma interviewé te man mënatumaa dox ci mbedd fu ma génnoon fii nit ñi topp ma ba mënatumaa dem mais journal musuma intéressé wu mbër mu daanoog mbër mu maanaam caga buñ violé borom karaw guñ man ab jaaram nopp bu réer rek lépp da nga leen di seet ci journal yi ñu naan diw nee na nangam man kenn musuma ne loo wax ak loo xalaat. Sambaka interview nañ ko pourtant Sambaka lim leen di wan ah bañ koy ree di xaqataay waaye xoola Samba mais loolu mooy d'origine Sénégal su doon normal na dañuy am député bu mel ne Sambaka moomu di solo ni mi solo kaalaw nii jël téere pëli yokk yorob saagam dugg ci assemblée bi taxaw waxal pëli demaat yoonam mais réew mi normalut boo tax Samba bu génnee ñu koy ree mais Sambaka ab député la waroon a doon boo xam ne nipp dañ naan kii xanaa mbokkum député sàngama ñu ne waaw mais mi ne Sambaka quartier fa mu dëkk ca Sénégal ca Daara xaw ma Daara la xaw ma Gasaan Sadio Gasaan kañ fa jël ne ko yow yaay ñëwal di waxal ñoom Samba xam nga gox boobu moom Samba du fay ree ndax ñun ñëpp ne moom lañ mel kañ fay roccee ne ko ñëwal assemblée di leen waxal maanaam xamul lu ñuy di dund te xalaatu koo wane defe ne sax lii boo ko wanee kersa la mooy lali ndësëng yéeg sengi xadd yeeg yu ma xamut waaw xar yeeg bëy yi da ngay wax li lay wax ne Sénégal dañoo complexé TikTok bi Sambaka lu ko siiwal xam nga ko mooy daa naturel kon yow léegi TikTok kenn ñëw rek naturel ñëpp xam ko kon kay ñi des ñëpp dañoo naturelu